alhamdulillahi zi niam alkasira wasalaatu wasalaam ala nabi al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. li ñuy sox ci waxtaan wi tey mooy ngëneelu jataayi xam-xam yi rawatina ci weeru koor. Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaal anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man xadara majlis al ilmi fi ramadan kataba allahu lahu bi kulli qadamin ibadata sana wa yakunu ma'i taxtal arshi ila axiril xadis. Anas ibn Malik yàlla ko yàlla gërëm mu ne jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku teewe jataayu xam-xam ci weeru koor bi ngay dem jéego boo saxi suñu boroom daf la ciy bindal jaamu yàlla ak at, kon lu bari bi gën a sore nga gën a bari la ay jéego. mu ne du ci yam bu yowmal xiyaamee nga xam ne dañuy wax ne yowma la zilla illa zillullahi subhanahu wa taala, benn ker moo fay am ci yàlla moo cay ne ci arash. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maak yow ñoo fay toogandoo. mu ne itam képp koo xam ne da nga sax ci mbooloo yàlla subhanahu wa taala daf lay bindal bépp rak. bu ne sax ci mbooloo nag moo julli mbooloo nga xam ne sa julli yëpp ca mbooloo ma nga koy def mbaa ci gën a bari. rakk boo fa jullee yàlla daf lay bindal ci benn rakk bu ne tuyaaba yi nga am ab dëkk boo xam ne daa fees dell ak xéewal yàlla subhanahu wa taala. su fekkee ne yàlla dafa dogal tam nga topp sa ay wayjur, moo xam góor moo xam jigéen, ku am sa wayjur bu góor nga topp ko di ko defal lu ko gënal, wala sa wayjur wu jigéen, wala bu fa kenn nekkee ci ñoom ñaar loo ko ci mën di defal ci lu baax nga def ko, jëfe seeni ndigal bàyyi seen tere, waaye itam di leen defal ay teraanga itam ci weeru koor. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dina la faye xool goo koy xool wala xool gu mu lay xool ci bëtu yërmande. te ku yàlla xool bëtu yërmande ga tax incha allah yàlla na ko yàlla defal. yonent bi wax ne itam ku ki def loolu maag moom ñooy bokk àjjana. bu dee soxna suy sëy la am borom kër, yonent bi nee su fekkee da ngaa sàkku sa ngërëmu borom kër ci weeru koor, moo xam ci ay geste la wala ci ay wax la, ba sa jëkkër kontaan ba gërëm la, yonent bi nee na sak fay daal mooy lu toll na la ñu fayoon